الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بك جلدي نيونغ لين دي نيو نيغي في سي كير سيرن كودلو سيرن منتقى مكه موم سيرن بشير خليفه جنرال كل مريد مو في يبال سيرن مام برك مام مور مكه موم شيخ محمد الفاضل مكه في غير مو وقتان اك يين سي مبيري سيرن خادم جي مومو كادو غي ناك سيرن محمود مكه ركام دي دومي سيرن مرتضى موم لاكو جوخ كون غين ديغلوكو ba xam lu muy wax ak yeen bokki julli di bismillah assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bokki julli di mbokk talibé ñu ngi leen di nuyu di leen ziaré ci turu cheikh mohammed muntaha mo fi yabal señ mamour señ fall ci xew xew bobu fi amone tay ji joko nañ mëna dana fi yebal señ mamour señ mamour ñew kaddu yim ko jotal mu ne bu ñewé and ci señ pap ko delo wax mbokki talibé ak julit ni ne len xew xew bobu fi amone muy señ khadim bi momu ñu téyé won ñu am xel mu dal ci né mi ngi ci fekkon nañ ko ci tam mi ngi ci kon buñu aggé ci bis ba mi ngi ñaan mbolem julit yi ak talibé yi rawatina bokki talibé yi ak julit ñepp la koy ñaan ñu and ak dal ta diglu ko mi ngi ci di ci wax ak kilifa yi te kenn bañu def lenn luy nuro ak fitna te xamne mom lepp lu muy lijeenti warta and ak fitna kon kenn warta manam lepp lu muy lijeenti rek ci dal la koy lijeenti kon kep kuy ab julit wala ngay mbokum talib mi ngi lay ñaan buñu agge ci bis ba kenn baña def lenn luy nuru fitna wala képp ko xamé ni sax bu la bo démé fitna mën na fa juddo sax tok ñaan sax mo gën ngay dem ndax wërtal lijeenti lenn muy and ak fitna kon te gannaaw mi ngi ci nañ doylo lolou te xam nañ ne lam ca wara taxawé dana ca taxawé te bu soba yalla manam xel yépp war na dal ci mom ndax lim wax ci ne bu soba yalla dana ci taxaw lolou kenn ku ne war na ko doylo ta baña demin wowu ndax fitna dara jëru ci xeb lepp luy andi fitna dara jëru ci xeb gannaaw mi ngi ci dox ak kilifa yi te la ko ca war xam na ko ca ma nga ca na ñëpp ànd ak ab yar ak dal baña ndax seytaane ci yu mel nii rek lay potoxlu di ba mën a jur loo xam ne ba mën a àgg foo xam ne duñ ko fo kon ne ñëpp ànd ak dal ànd ak yar te defe naa ne ab jullit rawatina mu dit liñ ko xam rek mooy ab yar ak dox jàmm Serigne Touba lim dox lépp ci jàmm la ko dox ba yàlla defal ko lim ko defal moomit ci loolu rek la ne lépp lu muy lijjantee ci ak dal akuk tey la koy def kon na ñëpp ànd wuysi ko ci loolu te jàppale ko ci te képp koo xamee ne sax jàpp nga ne boo demee fitna mën na fa am sax mën ngaa toog rek te ñaan te bàyyee ko lépp rek bu soobee yàlla la ca war dana ko taxawee te taxawaay boobu
wootu da ci wootu mbolem julit ni mbolem kilifa diine yep la ko defal kon ñu deg ndigal lolu jappale ci serigne bo serigne bi kon kaddu yi nak manam lu ci dengit ci ñun la way kilifa yi nga xamne mom lañ muy señ mamour kaddu yi ñu jotal loon lu mad la xeyna lu ci manki ci ñun la rek waye liñ bëgg wax rek moy dal bis bobu señ bi señ Touba ci jamm la daan dox njabotam gep ci jamm lañuy dox lepp luñuy lijeenté war lepp luñ mengo diko lijeenti war nañ ko ca doylo lam waxon ci njal ben gene mi ngi ci kon lola nako ñepp degg te ñepp jappale ko ci lolu kon ñi ngi sante ñepp di len gërem assalamu alaykum wa rahmatullah.